lillahi rabbil lazi qad jaadali bi huda kulli. kon mbokk yi ñu ngi dellusiwaat di sant sunu borom tabaaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu ñëwaat ak yéen kon ci ñaareelu xaaj bi nga xam ni moo jëm ci émission bi ñu leen doon defal mu jëm ci dunduk Serigne Saliou Fall di rakki maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu mu nekkoon nag ku yéeme moom Serigne Saliou Fall ndax bi mu sancee Daarul Xafuur daa wax ni Daarul Xafuur gii dey fi laay jóge wuy ji Serigne Touba maanaam fi laay jóge wàcc liggéey wuy ji Serigne Touba mu am bis nag wax nañ ni doomam ju ñuy wax sëñ Modou Anta Fall mu ñëw fa doon ko siyaara si mu doonoon dem ku mu jubóol lool nag li ko waral nag sëñ Modou Anta Fall moom dafa nekkoon borom xam-xam di jaamu ko tu yàlla nekku nit ku sell mu am bis nag bi sëñ Modou Anta moom mu ñëwee siyaara si way juram bay dellu sëñ Saliou Fall ne ko Modou Anta mu ni ko Fall mu ni ko gaa yu baax yi dey am na ci koo xam ne juróom-ñaari weer moo ko dese fii ci àddina amu ne ko Fall loolu moom doy na waar li waaye nag laaju ko kan la waaye nag mujj na ko koo leeral ndax booba boppam la ci jublu gaa yu baax yi bi mu ne ko gaa yu baax yi am na ci koo xam ne juróom-ñaari weer moo ko des ci àddina booba sëñ Saliou Fall boppam la ci jublu moom la bëgg a wax ndax dafa amoon ay nag moom sëñ Saliou Fall nag yu bari la amoon am ci yëkk woo xam ne nag yëkk bu baax la te am bayre lool ràññi ko lool mu tuddee woon ko daaro yëkk woowu nee na bi mu am bis nag yi dem ci teen bi wëgg bay wàññeeku maanaam naan ci wolof bi ñu wëggee bay wàññeeku ci teen bi Serigne Saliou Fall génn ci daqaar gi ci pénc mi ci diggante takkusaan ba jant bi so yëkk wa dox ba dend ak sëñ Saliou Fall daal di naññi yetti naññi mooy nii aw yëkk di yuuxoo naññi lañ noonu la ko wolof di wax naññi nee na yëkk wa daal di naññi yetti naññi sëñ Fall di hee dégg naa li mu wax ñu toog ak moom dégg nañ muy wax waaye xamuñu taxul ñu xam li sëriñ Saliou wax lan la ndax xam ngeen ne sëñ Saliou Fall dafa yéeme woon dafa daan jekki ba yàgg rek muy wax ak ñeneen te duñu xam ñi muy waxal xam ne ku bari woon ay jinne la ku yéeme la woon mu ne xam ngeen li yëkk yu waxa ndax xam ngeen lu yëkk yu waxa ñu ne ko déedéet Fall mu ne yëkk wi de day wax ne juróom-ñaari weer moo ma dese ci àddina man sëñ Saliou Fall xam nga loolu yéeme na lool waaye fekk na xam naa ko de bi ma ko yëkk wi wax fekk na xam naa ko de boobee mu ko waxee nag ci njëlbeenu koor la ko wax kori aw digg tabaski tamxarit aw digg te mooy safar gàmmu ca ñetti fan yi la wàcc liggéey muy kon li mu doon wax naan gaa yu baax yi am na ci koo xam ne juróom-ñaari weer moo ko dese moom juróom-ñaari weeru la fi dundaat daal di wàcc liggéey moo tax nag laata loolu di am dafa woo doom ji ni Cheikh Modou Fatma Fall mu ñëw mu ne ko Modou Fatma mu ne ko Fall mu ne ko damaa am lu ma la bëgg a dénk loo xam ne du li ma la jur a tax ma di la ko dénk waaye dama laa wóolu moo tax ma di la ko dénk mu ne ko Fall loolu lu mu doon mu ne ko dama laa bëgg a dénk bis boo déggee ni wopp naa na nga ñëw seet si ma soo ñëwee fekk ma tëddee wetu càmmooñ jublu sowu na nga xam ni tawat joojee du ma ca jóg boo boobaa na nga ma wëlbati ma jublu penku ba ma wëlbatoo ma jublu penku nag bul fa jógeeti mu ne ko te nga bañ faa jóge ba keroog may dog mooy na nga fa toog ba keroog may dog su ma dogee nag na nga ànd ak ña may yóbbu ba ñu denc ma Tuubaa ba noppi fooy dem nga door faa dem nee na ma jàpp loolu Cheikh Modou Fall nee na ma daal jàpp loolu nee na ba bis nag ma dégg ni tawat na ma dégg ni maam Saliou Fall yaram boo daa sutaate nee na ma dem fa seeti ko nee na bi ma dikkee rek fekk mu soonoo loxol ndey jooram
mu ne ma jàkk ni ma da ngaa dégg ni la ma la waxoon a jot. ma ne ko waaw doy na waar de mu ne ma jotagul de nee na waxuma dara ndax ñi fi nekk xamuñu waaye man xam naa moom xam na. nee na ma dellu ba ni ma déggee ni tawat jam war a demee egsi na. nee na bi ma dikkee fekk mu soonoo wetu càmmooy jublu sow muy lam ma waxoon. nee na ma daal di fexe ba ña fa nekkoon ñëpp ña ma war a génne ma génne leen. nee na ba ma ko defee ma noppi nag nee na ma roofu ko daal di koy wëlbati ko mu tëddee wetu ndeyjoor bi ma ko wëlbatee mu tëddee wetu ndeyjoor jublu penku. nee mu ne xefeet ni ma kooku Cheikh ma ne ko waaw Fall mu ne ma waaw góor defal ni ma la waxoon. nee na ma ne fa ba mu dog Cheikh Modou Fall ba nee na bi mu dogee nag booba saret amul oto amul yenu booba la ñuy yenu rek ci bopp loola am booba. nee na ñu du ko yenu di ko ay ayloo di yenu kees ga di ko ay ayloo ba yegg si ndaam kër sëñ Abdourahmane Lo ndax booba dafa wëlanteew na moom ba noppi waxoon ne bu wàcce liggéey nañ ko jaarale sëñ Daam Abdourahmane Lo soog koo denc mu ñaanal ko ba noppi ñu soog koo denc. moo tax ñu jaarale ko ci sëñ Daam Abdourahmane ci Daaru Alimul Xabiir mu ñaanal ko xaalis bu bari daal di génne ci kër ga. nga xam ni daa waxoon ni buñ may denc kéemaan dana ca feeñ moom sëñ Saal loolu waxoon buñ may denc da ngeen gis kéemaan gu rëy. loola it la ca gën a yéemu mooy dañoo bi ñuy jógee Daaru Xafoor di ko indi Touba dañoo fàtte woon xaalis ban ko war a waajale càngaay yaag parfum yaag yëpp dañ ko faa fàtte woon. waaye ca xaalis boobu génn ci bàmmeelam biñ ko doon gasal te denc guñ ko ca lañ ko waajale muy la mu waxoon ne bu ngeen ma dee denc kéemaan gu rëy dana feeñ. ca lañ ko denc nag ba mu yegg nañ ko war a denc jëbal ko Serigne Touba kon loolu doy na kéemaan rek ci sëñ Saliou Fall. waaye sëñ Saliou dafa nekkoon ku doy waar te yéeme lool ndax dafa am benn bis pour wax la yéemeem rek histoire bi ñu nettali waa Njaasaan ñoom xam nañu ko muy digganteem ak sëñ Maam Bu Kunta Njaasaan góor yàlla gu mag googu nekkoon Njaasaan te xam ni sëñ Tuubaa waxoon ci moom wax ju rëy jooju boo demee ci Minanu Baqadim bu sëñ Basiiru ma nga ca. moo am benn bis nag taalibe Cheikh Maam Bu Kunta Njaasaan boobu bu nekkoon ci réew yu sori ya réew tugal yi bëgg a yónnee addiya sëriñam sëñ Njaasaan mu jël addiya ja daal di ko sànni ci géej gi addiya ja nag wurus la woon ak xaalis ak or bi mu ko sànnee ci géej gi taalibe boobu daal di def naa ko addiya sama sëriñ Cheikh Bu Kunta Njaasaan addiya jooju nag bi mu ko sànnee ci géej gi aw jën moo ko wan na bu ko jën mu wannee ku ñuy wax soxna Asu Jóob nekkoon soxna sëriñ Adama Jóob bokk ci mag ñi toppoon maam Saliou Fall nekkoon ci biir kër maam Saliou Fall ci Daaru Xafuur soxna soosu daa dem marché duggi ba mu demee marché duggi nag ba ñëw nduggaale jën woo nga xam moo wan or boobu ak xaalis ba ak wurus wa moo ko nduggaale mu nekk jën wu mag ba mu nduggaale jën wa bi mu ñëwee laataa mu koy waas maam Saliou Fall lu ni tëll génn ci biir ñëw ci moom ne ko jaay ma ndugg mi soxna Asu Jóob mu ne ko Fall mu ne ko jaay ma ndugg mi te nga dem duggiwaat mu jaay ko ndugg mi soxna dem duggiwaat daal di ko jox xaalis mu dem marché duggi maam Saliou daal di jël jën wa defar ko ba mu jekk def ko fam ci lim ko war a def yëpp daal di woo taalibeem bu ñuy wax Bamba Samb ne ko kaay dem jël saxaar demal ma Njaasaan boo demee Njaasaan ci Cheikh Bu Kunta nga dem laajte ko bés ko ziar ko boo ko gisee nga joxal ma ko jën wii ne ko sama sëriñ maam Saliou Fall moo la ko jox fekk na Cheikh Bu Kunta moom itamit wax taalibe yi ni leen ku ñëw di ma laaj ak bàyyi leen ko mu yegsi bi Bamba Samb bu yegsee ba ziar maam Cheikh Bu Kunta nuyoo moom jàmm sante ak moom a noppi mu laaj ko ne sëñ Saliou sa sëriñ mu ne ko ma nga fa mu ne ko xanaa Saliou wala yónni
mu ne ko waaw waaw mu ne ko sëñ Saaliwu dey neewoon nañ ma du nit waaye tey jii gëm naa ko. ne ko jën wii mu la jox mu ne ko waaw mu ne ko sama taalibe moo ma doon yónnee addiya ci réew tugale sànni ko ci géej gi jën wi war na ko moom la sëñ Saaliwu jox ngir nga indil ma ko. loolu taxoon na mu am kóllëre gu rëy gu mu doxal diggante sëñ Njaasaan ak sëñ Saaliwu loolu njaboot gi ñu ngi koy doxal de ba jamono jii ñuy wax ak yéen. kon loolu bokk na ci kéemaani sëñ Saaliwu Fall bokk na ci tamit ci ay xar baaxam mu nekkoon ku yéeme ni ma la ko waxee woon. ba tey am na bis ci Daarul Xafuur mu santaane fa am mbojjum dugub ci dëkk bi ñuy wax Daarul Xafuur ci biir dàgg ji mu tudde woon ndeyam soxna Seynabu Njaay ba ñu yendoo bojj ba ngoon mu di leen yeewi di leen ñaanal ba mu leen xoolee dañu leen mbooloo mi manqué na kenn ñëpp xoolante ne ko Fall waa dëkk bi ñëpp ñëw nañ mu ne manqué na kenn de waaw ñu ne ko Fall kenn desul de mu ne kay am na ku des am na ku dikkul dem leen xool ca tool ya biñ delloo lañ door a gis ne soxna suñuy wax soxna Faañang Nduur moo ñëwul. Maam Saaliwu ne leen lii moo mën a nekk ndax Faañang Nduur mii diirub li mu nekk ci sama mbojj mii ak léegi malakul mawti mi ngi tong ci sama mbagg mi di ma laaj ak ruwam bëgg koo jël. waaw soxna soosu sëñ Saaliwu moo ko tinu ba dundaat na ginnaaw bi sëñ Saaliwu wàccee liggéey ci la soog a faatu mu soxna Faañang Nduur moomu. kon loolu doy na sëkk rek kéemaan ba tey ci bokk na ci jëfi Maam Saaliwu Fall ku ñuy wax sëñ Moodu Saar nekkoon ab taalibeem dafa am ñëw ne ko Moodu Saar de faatu na Maam Saaliwu mu ne loolu mënta am loolu mënta nekk ndax sama boroom mës a jël sama ruug benn taalibe te tàgguwuma te géttu Saaliwu Fall gétt gi mooy taalibe yi lay wax géttu Saaliwu Fall malaaka yi duñ ci ñëw te tàgguwuñ ma kon Moodu Saar moomu mënta faatu ca la woolu Bamba Sàmb mu ñëw mu ne ko kaay dem xoolal ma Moodu Saar boo demee nga solal ma ko saafara si bi Bamba Sàmb demee ba sol ko saafara si rek ci la Moodu Saar tisyooli daal di jóg bi nga ko waxee ci la ni loolu kay moo mën a am waaye sunu borom du dugg ci mukk ci géttug Saaliwu Fall te tàggu ko te loolu mësta am te du am loolu bokk na ci ay kéemaanam ba tey bokk na ci ay jëfam am na bis ñaari taalibeem indil ko addiyeyu mbool ci Daarul Xafuur bañ fa dajee nag ñoom ñaar ba jébbal ko mbool ma ba noppi mu yewi kenn ki kajal su mun ko toogal xaar ma ndax yow mi dama laa soxla mu téye ko fa ba ca déwén sa keneen ka mu yeewi woon te mu indi woon mbool ma daaw daje woon fag waa ji kooka daal liñ dellusiwaat di indiwaat mbool fekk fa morom ja mu ko yeewu day daaw ñoo fi daje woon ren ñu dajawaat fi lii de kéemaan la mu ne ko déedéet man day daaw bi ma fi bàyyee ba léegi maa ngi fi sëñ bi yeewu ma ci la sëñ Saaliwu Fall ni tël daal di génn daal di leen wóolu ñoom ñaar daal ni ko da ngaa indiwaat mbool ma mu ne ko waaw mu ne kenn mu ne ko mbaa defe woon nii da ngeen fee dajawaat mu ne ko déedéet mu ne ko kii de daaw ba ren maa ko fi téye ndax daaw bi mu jógee këram di mu yót si addiya ci la malakul mawti toog këram di ko xaar daaw bi mu indilee addiya ji malakul mawti ma nga toog këram ba léegi di ko xaar ma xam ni bu ko malaaka mi gisul du ko jël si fii sama kër gi loolu moo tax ma téye ko sama kër gi loolu rek moo tax ma téye ko kooka bi ko sëñ Saaliwu yeewee dundaat na ginnaaw sëriñ Saaliwu at yu bari mu door a faatu muy ñett yu ma la nettali yoo xam ni benn bu ci nekk sëñ Saaliwu def na ko kon loolu xar baax gu ko suñu borom defaloon waa jaaree ko ci sëñ Touba ak magam ji di Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin sëñ Saaliwu Fall nag bi sëñ Touba di laaj ñu mu yebal guerre 14-18 am na ñu mu yebaloon bokk na ca ku ñuy wax sëñ Modou Ndiaye Daouda ku ñuy wax sëñ Saliou Diouf ca la bokkoon ak sëñ Amar Gueye ak ñeneen
mu nekkoon tamit ku yàlla mayoon ak jagle ci faj rawatu na feebaru xel wala rab ndax ku mu mosaa dalal képp ko xam ni feebar yii ma la wax mas na laa dal boo yegsee ci moom ci saasi nga tàggoog moom ci saasi ba tubaab yi sax wax nañ ni fii ci Afrique moo gënoon a ràññiku ci wàllu faj waaw ba ñoom sax daanañ ci jëflante ak moom daanañ jëflante ak moom ba ci hôpital yu mag yi sax nekkoon ci réew mi ba ci bitim réew daanañu liggéey ak moom ci wàllu faj sëñ Saaliw nag jikko ju rafet ci moom la fekkoon baax ak yaatu ci moom la fekkoon baax ba tax na loolu taxoon na amoon relation ak mag ñi nga xam ni ñoo àndoon ak sëñ Touba relation yu dëgër te rafet waaw ku demee ne Cheikh Ibrahima Sarr nga xam ni moom la ko sëñ Touba boole loon mu nekk jëwriñam moo tax tuddee na ko doom waaw Cheikh Ibrahima Sarr it joxoon na doomam ju jigéen ju tudd soxna Aminta Sarr joxoon na ko sëñ Saaliw Fall mu nekk soxnaam waaye am fa njaboot waaye dafa nekkoon soxna su yéeme moom soxna Aminta Sarr moomu dafa nekkoon ku yéeme ndax wax ne ni taalibe yi jinne yi nga xam ne ñoo nekkoon sëñ Saaliw Fall bu yoroon leen soxna Aminta Sarr mii bu masaa ñëw ci ñoom maanaam ñoom la ko sëñ Tuubaa ñoom la ko sëñ Saaliw di booleel buñ masaa ñëw ci sëñ Saaliw moom la leen sëñ Saaliw di booleel ku amoon wëllëre tamit ak sëñ Daam Abdourahmane loola moo tax tudde na ko doom muy sëñ Daam Saaliw nga xam ne moom mujj doon xalifa ci doomi sëñ Saaliw Fall sëñ Daaru Asan Njaay itam xam ngeen ni wëllëreem la woon ndax dafa yoroon ab jigéenam wax naa la ko léegi muy soxna Asu Jóob wëllëreem la woon ba noppi nag di mbokkam wax naa ko ndax moo yoroon soxna Asu Jóob mii nga xam ni mooy doomi soxna Seyna bu Njaay sëñ Saaliw Fall it tudde na doom sëñ Daaru Asan Njaay naka noonu sëñ Man Lumbe wóolëru sëñ Saaliw Fall la woon naka noonu Maam Cerno Birahim ndaamal daaru xaritam la woon digganteem ak Cheikh Ibra Fall moom kenn du ko wax loolu moom kenn du ko wax ndax Cheikh Ibra ak sëñ Saaliw woy Cheikh Ibrahim moom Cheikh Ibra it joxoon na doomam ñuy wax sëñ Abdou Chakour Fall sëñ Saaliw Fall moo ko tarbiya naka noonu tamit maam Saaliw Fall tuddi na Cheikh Ibra Fall doom naka noonu diggam ak Cheikh Adama Gueye noonu la demee woon ndax tudde na doom Cheikh Adama Gueye naka noonu Cheikh Mababou Gueye ak sëñ Mor Kumba Kan ak Cheikh Massamba Mbacké wa xëyriim ak ñeneen ñi ñëpp dafa am ñoom relation bu dëgër ci kër sëñ Touba ak Cheikh yëpp loolu nag xolam bu yaatu ak jikkoom ju rafet yi nga xam ne mu ngi ko donnee ci magam ji di Cheikh Ibra Fall loolu moo indi woon loolu naka noonu tam digganteem ak doomi sëñ Touba yi lu yaatu la waaye daam ñu ci tudd rek relation yi mu amoon ak ñoom nag ku demee ni sëñ Fallou xam ngeen sëñ Fallou wax naa la ko léegi moo jox waa kër sëñ Saaliw Fall bis bi ñuy màggal mu ni Chaban waaye sëñ Saaliw mas naa jox sëñ Fallou addee oto ci njaareem ku ñuy wax naka noonu tamit digganteem ak sëñ Saaliw Mbàkke noonu la demee woon ndax mas na sëñ Saaliw daana ko seeti Daarul Xafuur am na at moom sax jox na ko aw fas naka noonu digganteem sëñ Abdou Khadir daana dem Daarul Xafuur lu bëree di seeti sëñ Saaliw Fall naka noonu kilifa yoon wi yëpp amoon na ak ñoom relation moom nag muy wàcc liggéey ci Daarul Xafuur ñetti fan ci weeru gàmmu ni ma la ko waxee sànq ci 1943 ci ama basas mooy junni at ak ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar ci gàddaay gi ci la wàcc liggéey li ñuy tëjee waxtaan wi nag mooy sëñ Saaliw dafa yéeme woon nag ni ma waxoon ci wàllu faj daa wax ni man de mënatumaa jàng sax alxuraan ndax saa yu mu ubbee kaamil bi laay alxuraan dañ may njëkkante naan ma soo ma booleeg garab sàngam ak sàngam nangam laay faj soo ma booleeg garab sàngam ak sàngam nangam laay faj su mu ubbee téere bi saar yi dañuy njëkkanteeg man di ma wax naan ma soo ma booleeg garab sàngam nangam lay faj mu ne boo gisee su may dem ci àll bi lu gone tuuti ma ànd ak moom su ma ko deful du ma ñëw ndax su ma génnee rek ba dugg àll bi rek garab bi dañ may dogale garab gu nekk naan ma nangam laay faj xobu nekk naan ma nangam laay faj soo booleeg saar sàngam nangam laay faj danaa faj nangam ak nangam soo booleeg aaye sàngam danaa faj nangam ak nangam noonu la Sëriñ Saaliw meloon muy ku yéeme
koo xam ni yoonu murit war nañ koo xam découvrir ko ndax ñu mën a jariñ ci moom yaa nañu ko yàlla fayal te dolli ñoo fayal magam ju baax jooju Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine kon mbokk yi nga xam ñoo doon suivre seen émission Jataay Murid Sadikh foofu la ñuy yem ak yéen di leen dégg di nga daje nag ci yeneen i plateau yeneen i daje wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin assalaamu aleykum wa rahmatullahi fil aali wa sahbi man rabbi lahum